الكحلانا لي القلوب والأبدان لقادة البيدان والسودان يا بليل ما جسما لجيبي نيركساني وندمب تجي قدربي lolu ci ahmadou kraw waxat ko tedd ki nako aduna mi ni muy tromper rek gañi bu mo ñu man na tromper ana nu ni mu ci ci mom xana len wan ko ginaaw te nan ko yow do len jël nga fi ma jël nga fi bay ak jarba jël nga ni jaay ak bajjan te yow amo bañ ku tedd ki rek la xam ni moola moom aduna lay waxal waaye waxul ci yow dara ne moola moom nee naa ko nama la jox te di ma aar ma koy taggeenu ne ci yow fii ba Dakar bu ko defee li ngay ñàkk ñàkk solo danaa la pamti pamte def la ni golo mbaa ma def la wara di la ko ti dañal mbaa ñu gàcc lay sëf ñu di la dañal aqbalati dunia ilay xablu wabixtuha fasal anil kablu général bi nee na waxiku tedd ki tegaat na ci yeneen ñaari bayiti ay waxam du mën a neen moo wax ni sëriñ taxa dafa yéeme ay gaañi maytu leen bipp hakimi nee na ku topp woyof gi ak lewet gi ba maytuwul danga masa dot leget gi yem naa fii jarul kenn di muslu dee moo gën dund gi bu fi kenn muslu dee jërëjëf dee ti Cheikh Ahmadou Kraw Bakineur joyeux anniversaire notre général bien aimé jërëjëf dee ti jërëjëf dee ti Cheikh Ahmadou Kraw Bakineur ni Cheikh Ahmadou Kraw Bakineur ni Zahiran Zahiran Wabatin Wabatin Wabatin.